mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal te projet boobu mooy sauver le Sénégal. ca Israël daal la fa am démb ba ma dalee siifur xabaar yi ci diggante Israël ak Iran ba léegi la fa am démb moom ak tey suba gi mësaguma koo gis ay yàqu-yàqu yu méttee foo xam ne xel xalaatul woon Israël àgg fa àggati na fa démb daal ci guddi jàpp fajar gi Israël du gisati na mbir ba tax na kon xabaar yi xaw naa takk lool njot nañu itam vocal bi dana gudd waaye itam lépp xabaar lay doon incha allahu rabbi xabaar yi day tey jii doo xam sax fooy tàmbalee ndax daal bari gum bari waaye itam pëccëxoo goo xam ne Israël pëccëxoo na ko démb nga xam ne daal ko say xabaar yi bind nañ ci bu baax a baax li Israël dund démb mu mel ne daal Israël da ngay wéy di jéem la ñuy jéem rek ngir nëbb xabaar yi xew ci seen réew waaye daal mel na ne fi mu ne moom tëna leen ndax la xew démb moom dafa jéggi dayoo moom la xew démb ci Israël moom daa gën a doy waar ñu tàmbali rek kon tàmbalee ko ci fi ñu tàmbalee sax tàmbalee ko ci li nga xam ne fi mu ne moo jur coow addina bi yëpp takk seen i bu dee rajo ñu ne ko takk seen i rajo kon tàmbalee wax moo di benn hôpital bu nekk ci Israël Tel Aviv bombardement yu Iran yi daf koo laal hôpital Soraka yàgg ngeen a dégg yéen ñi sifur xabaar yi diggante Israël ak Hamas ma yàgg koo wax hôpital Soraka fa la ñuy traité maanaam daal soldat yi xeex soldat yi réew Israël yi nga xam ne dañuy xeex ci bande Gaza ku ci am gaañu foofee lay yóbbu di la faj hôpital boobee nag moo am benn missile bu Iran boo xam ne kon da koo daal di laal dañuy wax ne nag Iran ciblé wu ko fu ko jege la doon ciblé waaye missile bi da ko rek boros waaye daal jàpp leen ne moom am na benn bâtiment bu fa daanu benn bâtiment entier boo xam ne daan na ci hôpital boobu nga xam ne daal fi mu ne nii kon ñu bëree bëri ñu ngi ci tàmbalee wax naan Iran li mu def daa ëpp adduna bi ñu bay tàmbalee wax waaye nag tontu li moom waa Iran def nañu benn vidéo wala photo boo xam ne vidéo sax la boo xam dañ ko créé rek def ca suuf ay chars de combat di wane ne daal yéen ba ngeen bombardé woon hôpital yi nekk ca bande Gaza bañ leen waxee di ngeen waxoon ne fii centre de commandement bu Hamas la yéen tamit fii seen centre de commandement la maanaam saaro ko këri daal waaye daal jàpp leen hôpital boobu moom Israël wala boog Iran laal na ko bu baax a baax façon laal boo xam ne daal mel na fi mu ne jur na coow ci àddina bi fi mu ne nii ñu bay takki rajo di wax réaction yi bari na trop. du foofu dong de am na beneen bâtiment boo xam ne bu Israël la bu am solo itam bombardement Iran yi laal na ko mooy bâtiment de la bourse israélienne ba nekk ca Ramat Gan ma nga ca Tel Aviv bâtiment boobu la ko tax a jug mooy lu ñuy wàllum saytu koom-koomu waa Israël yi ci aju foofu itam bombardement yu Iran yi laal na ko exactement fi nga xam ne fa la Iran laal démb nga xam ne daal gis nañ ne seen missile yi jaar na fa quartier général de commandement de contrôle et de renseignement de l'armée d'occupation israélienne nga xam ne mooy principal centre de communication et de contrôle de l'armée bu réewum Israël ca Tel Aviv jàpp leen ne ñi nga xam ne ñoo di waa Israël démb foofu laal nañu fa diggante boobu daal moom fa la ñuy kon doon dóor moo waral ñu laalaal sax hôpital bi dafa nekk seen digg ci seen biir maanaam warab yooyu dañoo wër hôpital bi am na itam faneen bâtiment central des renseignements et des opérations de l'armée israélienne nekk itam ci daal parc technologie ca Gafyam Tel Aviv yii warab la yoo xam ne laal nañu ko démb ci seen biir nag fa la hôpital bi di Soraka nekk ñu laalaale ko ñu ngi ci vidéo yi ña fa nekk fa ca yëpp di daw seen xelu bakkan nag ngir tiit ca la nga xam ne am na wuuteeg ndaw soo woon ca télévision ba bomb yooyu dal mu toog fi mu toog di présenté waaye daal ci hôpital ba moom gaa ñi moom ñoo gën a gaaw i seen bolt boo dee xool image yi jamono ji ca Israël da ngay waaru yàq-yàq yi daa bari lool ci Israël te nag day mel ne frappe yi waa Iran def tey suba moo ko waral Iran sax am nañu déclaration yi def danañ ki ñëw bu noppee ci lii waaye daal frappe yi ñuy def tey suba gi daal indi na fa dégâts yi bëree ba tax na gaa yi fi ne ñu ngi ku nekk ngi wax kilifa Israël bokk na ci frappe yu Iran kërug benn ancien ministre bu réewum Israël ca Grand Tel Aviv itam daal dinañu koy frappé Grand Tel Aviv moom léegi petit Tel Aviv la moom fañ naan Grand Tel Aviv foofu moom léegi petit Tel Aviv lañ koy wooye wala boog ngeen tudde ko une partie de Gaza Bambey ngeen di dégg moom rek la boo comparé image yi ca Israël ak Gaza benn lañ sa xel sax léeg-léeg Gaza la lay jox waaye day du Gaza de Israël la
Gaza Bambey ca Israël foofa la. autorité israélienne de radiodivision ñoo xam le ni ñi nga xam ne ñoo di police bu réewum Israël dañoo fekk ay kër say xabaar yuy couvrir li nga xam ne moo am ke seenum réew ginnaaw ba missile ya dalee ñu ñëw ne leen du fi amee daal di kon interrompre lañ doon def dakkal division bi nga xam ne média yi doon nañu ko def foofee ca réewum Israël loolu rek dugg ci li nga xam ne mooy li ma leen wax ne dafa am démb. séance de dégâts à l'intérieur de l'hôpital Soraka ma ngoog vidéo yi moom comme ni ma leen ko waxee rek yëpp du mën a yëpp duñ leen ko mën a jox yéen ñi topp itam ci yeneen war a yu bokkut ak groupe yi itam day jafe ñu indi ko fa ndax bu dee TikTok moom dafa am ay mbiram du nangu yenn vidéo yi YouTube itam même chose waaye daal comme ni ngeen ko gisee ci vidéo yi mu leen dugg yéen ci groupe bi xam ngeen ne yàq-yàq yi doy na waar waaw ay roquette boo ko déggee mooy ay missile dal na ca Ramat Gan waaw ma fi ma doon wax léegi rek seen israélien douce ñoo xam le ni police dañoo daal di kon fermer benn yoon xàll wu mag woo xam ne ma nga nekk ca wetu Ramat Gan ne bu fa kenn jaara ci la tax mooy dañooy ragal ne kon benn bâtiment mooy daa am ay tuur yu mag a tuur yu gudd yu fa nekk njot nañu daal ci tuur yooyu benn ba kon daa nar a effondré daanu ñu ragal nag askan wa jaar fa muy daanu ki seen kaw moo tax yoon yooyu tëj nañu ko. média yu réew Israël ne ñu tey jii day bokk na ci attaque yi gën a doy waar yi gën a diis yi nga xam ne Iran def na ko ñeel waa Israël ci dernier jour yi. Aujourd'hui, il s'agit de la plus grande attaque de missiles iraniens contre Israël ces derniers jours yaakaar naa français yi jub na de noonu la ko waxee de tey daal bokk na ci bis yi gën a doy waar ci attaques yi nga xam ne Iran attaqué na ko waa Israël kon muy firndeel rek li xew ca Israël démb. wax nañ ne nag Israël wala boog Iran seen cibles yooyu bokk na ci waaw bokk na ci sax muy camp de renseignement de l'armée bu nekk ca parc technologie wax naa ko léegi sax lii moo wax naa ko léegi sur hôpital bu Soraka. bokk na ci cible yi woon ñi nga xam ne ñoom la waa Iran doon visé censure militaire israélienne maanaam daal militaire yi nekk ci réewum Israël dañuy empêcher taskati xabaar yi ñuy ñëw di filmer barab yi nga xam ne fa la missile yu waa Iran yi dal camp militaire yeeg base yi gi ci aju moom foofa moom benn taskati xabaar du fa xand kenn du fa jege média yi réewum Israël day wax nañ ne attaques yi nga xam ne am na tey suba gi te Iran def ko Israël ñi ngi jàpp ne war naa toll ci 30 missiles balistiques yoo xam ne daal dañ ko daal di lancer boole ko gi nag ay drone yuñ ko booleel te nag bokk na ci itam yàqaale système de radar interception bu réewum Israël nga xam ne daal kon dañoo yàq lu baree bari door nag missile door dal. ambulance yu réewum Israël mooy way walli ci Israël nee ñu gàtt 65 personnes am nañuy gaañu ba tey du ñu wax ko faatu de démb ak ko faatu waxuñu ko nee ñu daal 65 personnes ont été blessées lors du dernier tir de missile en provenance d'Iran maanaam daal missile yi mujjee jógee ca Iran ñëw fii juróom benn fukki nit ak juróom am nañ ciy gaañu dese daal moom duñ ko wax mukk wax nañ ne Israël li ñu ñàkkagun boobaak léegi ci seen digganteeg waa Iran ci xayma toll na ci 7 milliards de dollars waaw te nag daal ne ñu mën naa gën a augmenter chiffres yi bu fekkee attaque yu Iran yi dakkul loolu benn universitaire expert ci wàllum économie ak politique moo ko xamal seen bii di Al-Mayadeen fi ñu ne daal 7 milliards de dollars Israël ñàkkagum na ko suba gu jafe-jafe un matinée difficile wala boog une matinée difficile. loolu de la kër see xabaar yi nekk ca Israël daal di commenté ginnaaw attaque yi nga xam ne Iran def na ko mu bawoo ca fi nga xam ne moo di daal Iran ñëw fa ñoom destruction massive à Tel Aviv waaw destruction massive à Tel Aviv moo am foofa ca fi nga xam ne kon moo di ca Israël yàqu-yàqu yu tar yu méttee xeetu attaque bi nga xam ne Iran def na ko tey ca Israël tey suba gi benn waaye ngi yàlla di dëggal ne day wane ne kon Iran am nañu capacité ci lancer daal ay missiles yu bari ci waxtu wu nekk te dañu am benn gàllankoor jàppale na daal Israël moom daj na dëgg de ak tey ci suba wala boog dagati na ko ba tey li nga xam ne dund nañ ko ñoom waa Israël ci juróom-ñaareelu fan bi dox seen digganteeg waa Iran presse réewum Israël ñoom daal wax nañ ne capitale bii di Tel Aviv ak yeneen localités yi nekk fee ca Israël laal nañu leen bu baax a baax tey ci suba gi
fii sax dañuy wax lu ëpp 20 missiles daan nañu koy tiire depuis Iran mu dënmal Israël laal capitale bi di Tel Aviv ak ville yi di Ramat Gan Holon ak yeneen warab waaye sax ci beneen wàll gi moom wax nañ lu ëpp loolu waaye daal fii moom 20 missiles am nañu wax 30 missiles da lay firndeel rek daal frappe yi li nga xam ne kon am na ko. waaw ci beneen source selon les médias locaux 20 à 30 missiles lañu kon dóor ca ville ak centre yi réewum Israël waaw ville yi nekk centre bi réewum Israël kon lañu fa daal di dóor léegi ginnaaw bi lii yépp nag amee waa Iran ñoom wax nañ li ñu def démb ci guddi mooy lan waaye yaakaar naa ba lañ cee ñëw li gën mooy ñëw nag ci lan mooy réaction kilifa Israël ginnaaw lii tàmbalee ko ca président ba Isaac Herzog ci fàttali nag ma xamal leen ne moom ay pouvoir am bëriwul de waaw li mu man bëriwul de exécutif bu réewum Israël Benyamin Netanyahu moo ko yor waaye daal moom nee na li am tey jii ca Israël crime de guerre la crime contre l'humanité te nag lii am tey du tax ñu dellu ginnaaw ñun waa Israël daañu gën a taral suñu ay mbir seen diggante ak Iran président bu réewum Israël moo ko wax Isaac Herzog sukkandiku ko ci Al Jazeera waaye daal moom dégg ngeen de nee na daal li am tey crime de guerre la crime contre l'humanité mooy li ñu leen def rek waaye ñoom ko li ñu doon def ci bande Gaza lu mu tontu bi yéen laa koy bàyyi yéen ñi siiku keneen ku réagir ci mbir yi moo di ministre israélien de la défense Israël Katz nee na lii am lépp Khamenei mooy responsable bi nee na ciblé ay hôpitaux ak ay immeubles résidentiels étant crime de guerre bu waay Israël Katz daal nee na ciblé ay immeubles résidentiels ak i hôpitaux loolu crime de guerre la waaye ñoom la ñuy def ci bande Gaza kon moom lu mu loolu la ñu wax ne daal li ñu def tey moom crime de guerre la ma ne ñoom la ñuy def ci bande Gaza lu mu tontu bi yéen laa koy laaj Netanyahu ma ngay menacé waat waa Iran nee na Iran li mu def billaay dina ko réccu maa ngi jégalu ci billaay gi de bokku ci de maanaam daal li mu ko waxee loolu la maanaam dafa mel ne ku giñ waaw maanaam nee daal Iran dina réccu bu baax a baax attaque yi mu def Israël tey dana ko réccu lool nee daal li mu def dana tàng ci moom lool attaque gi mu attaqué hôpital bii di Soraka ak tam wara bi dëkkukaay yi mu def ci biir digg Israël dana ko réccu de loolu la wax moom Netanyahu ñu ñëw nag ci réaction Ben Gvir bi mu doon wax léegi ne def na ko ci mbir mi xam nga Ben Gvir moom kii moom c'est autre chose kii moom leneen la moom dégg ngeen waxi dof ji mu wax Ben Gvir nee na Ben Gvir ministre de la sécurité bu réewum Israël Itamar Ben Gvir nee na am na ay fan yu jafe wala boog dana daal am na yeneen fan yu gën a jafe fan yii ñu dund jamono ji suñu digganteeg waa Iran waaye nag daal nee na bu leen fàtte benn yoon Hiroshima ak Nagasaki noonu la ko waxee de nee na dina am ay suur yu gën a jafe suur yi ñu dund waaye nag bu leen fàtte Hiroshima ak Nagasaki loolu la wax de Hiroshima ak Nagasaki nag yaakaar naa ñëpp ko xam mooy warab bi ya États-Unis dóoroon ay bombe nucléaire Ben Gvir daal kon dafay daal évoqué mbirum bu ñu kon nammee doy waar bu mbir mi nammee kon cóol ñu dóor bombe nucléaire waaye daal nee na il y aura des jours plus difficiles mais souvenez-vous toujours d'Hiroshima et Nagasaki loolu la wax de maanaam daal bu leen fàtte Hiroshima ak Nagasaki loolu la wax ba tey Ben Gvir fi ne daal Al Jazeera daal la mere lool Ben Gvir nee na Al Jazeera ci boppam lu ñu bàyyeeti muy émettre ci réewum Israël annoncé na jàpp nañu benn caméraman bu seen bu Al Jazeera ndax dafa filmer direct missile Iran yi doon wàcc ci réewum Israël loolu tax ñu jàpp ko nee na Al Jazeera dansé bu mag a mag la ci réewum Israël ba tey Ben Gvir mooy wax de nee na nag réewum Israël képp ku nu gisati ngay seetaan Al Jazeera nañu ko signalé ñu jàpp ko maanaam képp ku nekk ci Israël di citoyen bu Israël naan day seetaan Al Jazeera nañu ko signalé police dem jàpp ko Al Jazeera kenn waru ko seetaan ci réew mi loolu la wax de moom daal nee na Al Jazeera ku jàpp nañ seen benn caméraman te dootuñu permettre ci réew mi kenn di ko seetaan ndax nee na Al Jazeera dansé la ci seenum réew Ben Gvir Itamar Ben Gvir kii nag moom ak ki ñuy wax Smotrich lu benn Benyamin Netanyahu dugg ñoo ko ci dugal lu Benyamin Netanyahu dugg rek ñoo ko ci dugal ndax Benyamin Netanyahu dafa nekk benn coalition dafa nekk benn gouvernement en coalition te moom mii dafa nekk extrême droite boo xam ne moo ko Smotrich ñoom ñaar dañoo am doole lool jàppale ko tax mu mën a am doole ca parlement mën a jiite réew ma
léegi nag Netanyahu ñaar ñi bis buñ ko meree ba génn ci gouvernement mu daanu te bu daanoo ñu jàpp ko moo tax fi mu ne ñii ñoo ko téye ma nga ne daal ñoo ko téye en otage ba tax fi ne xamul lu muy def dara mënu koo def ndax ñaar ñi waaye ndokk ci moom rek léegi dañuy ñëw ci nag waa Iran ñoom lan la ñu wax ci lii am démb